xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mame Diarra Fam di ancien député ci biir assemblée nationale bokkoon ci député wu 14e législative bi yëkkati na ay kàddu dal di tontu waa député opposition bi amaloon ak conférence de presse di doon ŋàññ doxalinu El Malick Ndiaye biir assemblée nationale. ci li ni mel kii di Mame Diarra Fam ne waa député opposition bi kàddu njëkkati seen conférence de presse bi di sosal El Malick Ndiaye di wax que ne du respecter règlement intérieur bi ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ndax ne moom moo ngi woon biir assemblée nationale ci 14e législative bi te ne taxaw na moom ak président Ousmane Sonko biir assemblée nationale ancien ministre de la pêche dal di saaga Ousmane Sonko mu koy dégg ci noppam waaye tamit ne ci ñaari mandat wu député yum am ci régime président Macky Sall Moustapha Niass ak Amadou Mame Diop ñoom ñoo nekkoon président de l'Assemblée nationale te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñooñee ay commande politique yu doon bàyyeekoo ci président Macky Sall lañ doon exécuter directement biir Assemblée nationale sans ñu nag respecter benn règlement intérieur bu fa nekkoon ne teewee na benn plénière bi nga xam ne akub ministre de la République dafa saaga ndey député bii di Abbas Fall ñëpp di ko daal di dégg donc ne lu leer ba am moom mooy que ne biir assemblée nationale akub rupture lañ fa daal di nemmeeku waaye nag bu nekkee règlement intérieur bu président de l'Assemblée nationale di respecté ne El Malick Ndiaye moo ngi amal li ni mel bu baax a baax donc ne conseil bu muy jox kii di El Malick Ndiaye moom mooy mu gën a focus ci mission bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko koy dénk ci biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.